wax ji moo lay wan ne la bayit wa nga xam ne moom la sëriñ bi waxan Mabé Njaay mu mokkal ko mooy bayitu asiiru ndax dane bayit wa nga xam ne moom la sëñ bi digaloon Mabé Njaay mu mokkal ko day bayit boo xam ne moo njëkk ci xasida gu yéeme goo xam ne sëñ bi dal nay wax ci njëlbeen ga lenn ci secret tukki bi ak ay mbiram ak noonam yi ak it ne day mucc rek ci ñoom dara du ko ci dal iblis rek moo leen nax bañ ñëw di songonteeg moom ñaaw njortu waaye moom day dellusi rek ci jàmm koy jàng xasida yi la dalee ci benn bayit ba nga dem fukk ak juróom sëñ bi leeral na ca lu demee nii kon bay bu njëkk bi mooy yu ma firi léegi sëñ bi dane maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi te mooy waa ahlu badar tubaab yi muy noon yi defe ne nag dañ maa jàpp may seen piri soñe te fekk na li ñu jort wuti naag la am lool lool nee na man daal maa ngi dem bàyyi ko ci yàlla jëm ci yàlla ànd ak yonent bi yàlla boole maag tànne fii muy waa ahlu badar te lu yàgg-yàgg musuma dox jëm ci lu yàlla te duma seq ab jéego mukk jëm ci lu dul yàlla ne yàlla moo may xëccal boppam di ma womat jëme ma ci boppam te moom yàlla muy ku tabe koo xam ne li ma bëgg ci moom lu ko yomb la te lu mën a defal la daa wax ni moom daal mënta sant yàlla mukk ba matal ak cantam ba tax na kon léppam muy xolam ak jëmmam ak i xalimaam ak i daam yépp rek da koy jëmale ci yàlla ngir di ko sant te yàlla di jëmm joo xam ne shakoor la maanaam loo def lu mu néew néew mu fayale ko lu baree bari nee na yàlla day ku jeexliwul dara ngir mayekat boo xam ne lu ne rek àttan na koo maye moom nag moo may dimbali moo may dëgëral mooy sàmm ba noon yi duñu ma mënal dara dama am kilifa goo xam ne mooy sama wéeruwaay te moo may jiite di ma womat bu ma dee dem ak bu ma dee toog kooku nag ma yonent bi ma di ko liggéeyal te moom nag ku koy liggéeyal rek faaw mu añal la nee nañ al ajir ak al mujir ñoo bokk ay maanaa bokk ci turi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee nañu an baadil kutubil munazzalati li tax ñu koy tudde al ajir mooy li annahu yujiru ummatahu min an naar daa wax ne liggéeyal gi muy liggéeyal yonent bi yàlla ci boppam moo warlu ak payam waaye nag yàlla dara waru ko ak mbaaxam rek a tax mu warlu pay googule yàllaa ko baaxee rek def ko muy liggéeykatu yonent bi ba noppi nag warlul ko pay goo xam ne yàlla rek xam nu mu toll te la ne man daal samay nisara moom weesuwut doon jaamu bi yàlla bu ko wéetal teg ko fañ ko war a teg boole ca nag saxoo liggéeyal ngën ji mbindéef loolu dong daal mooy sama nisar ba faaw ne yàlla mi nga xam ne moom rek moo mën a musale moo may musal ci daraja yonent bi ba noonu yi duñu ma mën a lor dara lu bon du ma jege ne musuma doon lu may jaamu bi yàlla boole ca di liggéeykatu yonent bi yàlla bi te loolu nag bu soobee yàlla mi nga xam ne mbir yëpp mbirama moom laay doon ba faaw weer yeeg bëccëg yi sax ñoom ñëpp xam nañu ne man mi jaamu yàlla laa boo xam ne boolewuma ko dara te daañu ma seeral bu ëllëgee ne Ahmadu mii day mës a nekk ku may jaamu boromam bi rek
nee na li may aaroo di ko suturloo daal ci fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira mooy rekk sax ci tagg yonante bi di ko tagge ci way di ko tagge ci wesaf te loolu nag doy na satir doy na kaaraange li nga xam daal nee na moom laay ji di ko bay di ko góob mooy rekk alquran ak sunna daal ñooy sama yaari pàgguteef yoo xam ne óoma lu may ñoom ñaar te lu yàgg-yàgg jàpp gi ma jàpp ci yaar yi tax na kuy rambaaje ko yàq it dooma mënal dara yonent bi rek day koo xam ne lu waay tagg-tagg ak loo jotal du tax rek nga jot ab dayoom mu ne nag man day lu ma dal rek mi ngi ma dale ci sopp yonent bi sax ci di ko liggéeyal di ko tagg di yëkkati sunnaam si loolu sax tax na samay kër taxawatut sama waa kër tasaaroo waaye nag jaral na ma ba jaral ma lu ko ëpp seytaan rek nee na moo nax tubaab yi ruuxu leen bañ ñëw dal ci sama kaw topp seen njort yu ñaaw te njort moom yàgg naa nax boroom waaye lu yàgg-yàgg daal man géesuwuma lu may yàlla te xam naa ne yàlla moo may musal ci pexey saytaane musal ma ci pexe ñooñee mu ruux bañ ñëw daanu ci sama kaw xam naa ne yàlla rek moo may aar duñ ma mënal dara tey géesuwuma ku may moom yàlla